asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen télévision bii di Partage TV tey nag ñu teewaloon leen fii ci Touba ci daral bu Ndindy pour jàngatal leen situation bi naka la demee ci wàllu xar yi bu ko defee damay ànd ak sama caméraman ñu daal di jàll ci biir. asalaamaaleykum papa. maaleykum salaam soxna si. waa tey nag dañoo ñëwoon ci daral bi pour xam tolluwaayu xar yi naan la demee. waaw xar yi de wax dëgg ren moom xanaa seer rek la def moom seer na lool. loolu lan moo ko waral. maanaam xar moo bëriwul ren ci réew mi booleeg xont bi seer moo tax xar yi seer ren. corona bi dëgg joué wu ci ak. waaw corona bi moo ko waral réew mi xar yi daanaka génn yéen xar génn fenn xar yi réew mi xar yooyu mel xar génnu ci. waaw tey bii nii ñu jàkkaarloo tey boo ko doon jaay ñaata nga ko doon jaay. bii 250. 250. waaw bii seer na 250 papa. 250 la bii jar wala bala it mën naa jar 85. est-ce que tamit du ci wàllu xont bi tamit moo tax mu cher noonu. waaw xont moom seer na lool wax dëgg yàlla ba jéggi day moom. waaw fii bu ñu doon laaj wàllam sécurité bi naka la demee loo ñuy wax. sécurité moom macha allah wax dëgg yàlla doyagul na sëkk de moom ci liñ gisagul nii. waaw doyagul na sëkk moom. papa ñu ngi lay ziar. waaw man sama doom maa ngi lay delloo ab ziar. yow jaaykatu xar nga wala. waaw jaaykatu xar laa kañ. waa xar yi bu ñu doon laaj tey fi mu toll nii nan la demee ak fan la toll loo may wax. xar yi day daana bari waaye nag daana fi ëpp ci bi yoon moom. loolu lan moo ko waral noonu. loolu day ñun xamuñu ko ndax ñun maanaam ñun maa def ne xar yi jóge la waaye xar yi moom bari moom defaguñu ko fii ci Touba. waaw mais am nga yaakaar ne moom xar yi dinañ ñëw. am nañ yaakaar kay ndax ñu ngi am yaakaar waaye nag daal koo xam ne kii maanaam jënd gën nga te mën a jënd. boo mën a jënd léegi moo gën. waaw yow loolu nga ñuy wax. waaw loolu da laa leen wax ndax loolu. waaw tonton ñu ngi ziar. waaw ñu ngi lay ziar bu baax waaw. waaye yow dañuy laaj ndax jaaykatu xar nga wala. waaw jaaykatu xar la waaw. waaw xar yi tey jii dañoo gis ne prix yi dafa yéeg yow loolu lan moo ko waral. déedéet xar yi noonu mën a def dañ prix bi dina yéeg kon xont bi moo xaw a seer. yaa ngi jënd ngooñ saaku ngooñ 4000 francs jënd ay ripaas jënd ñebbe jënd ngooñ xam nga noonu du mën a yomb. kon foog xar yi prix bi day seer. xar yi ñu mën a yeew moom du prix bi du yomb. waaw tey jii boo leen doon wax autorité bi mu jàppale leen loo leen di wax. moom kay ñëwoon nañ fi sax waaye moom dañoo diggoon ba léegi joxuñu ñu dara waaw. waaw kon papa ñu ngi lay delloo ziar bu baax te di la jaajëf. delloo ziar te di leen gërëm di leen sant. di leen xamal ne nun daral gi day daralu ko sëñ Fallu. goo xam ne nun bin fiy sanc gisuñu kenn dégguñu kenn kon suñ demee ba léegi ñu fiy door a ñëw naan nu def leen nii ñoom dañoo defut li leen war ba di wax def leen nii. ñëw nañ fi bañ fi ñëwee liñ waroon a jëkk a def mooy ñu toog laaj waa daral gi ñi nga xam ne nun noo xam luy dox ci daral gi ñu wax leen lii moo fiy dox waaye su fekkee dañ fee ñëw démb neenu daal daral gi léegi dañuy yóbbu nit ñi fële ñu dem fa mbaar néew fa dara néew fa heure bii nga nekk fa yor sa jur taw bi fekk la fa nga yor fii say place kan moo lay xoolal sa jur gi ak sa jur gi loolu xam nga du yoon. maire yi dana fi ñëw sax mais xanaa léegi lañ fi door a ñëw bi fi intérêt ne waaye nun bin fi ñëw fekkunu fi kenn ndax naroon nañ nu fee jëlee biñ nu fi naree jëlee sëñ Abdou Fatah moo dawal otaam ba ñëw fii ne toog leen fii luy am ci daral dana fi am kon nun toogawun fi ngir ñoom message bi ñu leen di wax bala ñu fiy doxal benn loi nañ nu laaj nun ñu ne ci daral gi noo xam li fi baax ak li fi baaxul. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox di jëjee ba beneen yoon incha allah ci leneen ci feneen.